Ok maa ngi leen ziar avant may commentaire ci waxi Pape Alé Niang gi parce que am na ñoo xam ne comprendre luñ français mu ne moom daal lu baax la daal ñu daal di condamné li nga xam ne moo xew Sénégal woote jàmm ak yooyu waaye nag kenn naqarluwul li nga xam ne moo séquestration bi ñu def Ousmane Sonko te teguwul ci yoon maanaam barricade bañ barricade këram te teguwul ci yoon moom ak famem yépp mu ne naafiq yi ngeen doon Sonko amul message bu muy envoyé kenn pour naan day calmer situation bi Pape Alé Niang wax na dëgg même bu dul barricade Sonko liñ ko fi teg ci injustice diggante 2021 ak léegi ndeysaan maa ngi seetaan benn vidéo bi mu defee woon Casamance ak waa Walfadjri mu naan xanaa ñoom dañoo yaakaar ne Sonko robu la amul lu muy yëg amul mettit fameem sama yaram day daw nga xam ne dafa dëgër rek mais mi ngi jànkonteeg loo xam ne ku ko jànkonte woon ak ñun kenn ci ñun attanoo léegi nag da ngay gis koo xam ne day naqarlu ab BRT bi buñ toj ab nangam ab Auchan ak leneen ak leneen mais du masa naqarlu lu ñuy teg ci kaw Sonko te xamul ne wala xadi karam naa bani aadama doomu aadama moo gën a fort gën a cher fuuf li nga xam ne mooy matériel doomu aadama moo gën matériel parce que doomu aadama mooy kiy liggéey matériel mais doomu aadama bi nga xam ne ñu ngi koy xëpp ay affaire di toj ay vitram di ko tooñ injustice bi guddeeg bëccëg muy tegu ci kawam bu teggi ko ñu tegaat beneen yow mi nga xam ne nee nga da ngay naqarlu alal bu ñu yàq te wax dëgg yàlla naqarlu woo doomu aadama injustice bi ñuy teg ci kawam kooku am naa fekk